auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni muy yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na xam-xam yaatu muy yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na boobu pom yi ak wér yàlla ngeen mooy yàlla bi tasaaroo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw war a defar jamono jooju ak jamono yi ci topp yépp su ko defee kon suñ ne ngeen ni nga xamee ni ci la ganewoon àddina egsi na suñu war mooy daw ubbi jiwaat téere yi gëstuwaat Yonent boobu mooy kan ak fi ñu toll ci jamono lan lañu indil loo xam ni moo ko war a defar ñu aw ko ci ay jaar-jaar kenn ku nekk xam na ni jamono ji nga xam ne dinañu dund ci li fi nekk ci yàqu-yàqu ak li fi nekk ci yu bees yoo xam ne amoon ci jamono ak ci wàllu technologie yi juddu te gaaw a këf diine gaaw këf doomu adama génn ko ci diine xel yi nga xamee ni yàq bi moom lay daw soo xoolee internet yàq bi moom lay daw soo xoolee télévision bi yàq bi moom lay daw ci nga xam ne ñooy weesu judd ndax islam préparé na xel yu toll noonu pour mën a gasandu loolu ba doomu jullit ñi war a mën a mucc ci loolu akay islam préparé na wàllu technologie lu avancé lépp loo xam ne war nañ ci déglu wàllu avancement ci wàllu technologie ci wàllu leneen amu ci lu mën a romb islam su ko defee kon kay intelligence su islam ak intelligence su technologie dañuy jéem a jàmmarle ba ñu mën a freiner suñu doom yi ci balaa leen yu bees yi tuddee wàllu réseaux sociaux yi dañ leen mën a këf mën na nekk islam préparé ki nga xamee ni moo ñu indi solution boo xam ne tax na war nañ mën a mucc ci loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent boobu nag dafa am juddu li mu juddoo dafa am ay jàngat yu ci am ba ci chinois yi fi nekk ñu ngi defar nit léegi nit ñoo xam ni def nañ ko appareil yoo xam ni nit di yëngatoo ak di ko jëfandikoo da cee egg kon technologie boobu fu ñuy jëmee mooy suñu defoon ndànk dina am loo xam ne dina fàtt suñu xol dañoo di diine waaye ndax loolu diine préparé na suñu xel pour ñu mën ci mucc waaw. Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.